bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu ñëw ci xadiisu ñaareel. dañoo bëgg nag téere riyaadu saalihin ñu jukki baabul xawfi fan yi yëpp bis bu ne nu indi ci benn xadiis. baabul xawfi nag mooy buntu ragal, maanaam ku baax ka yonent bi da ciy jàngale xadiis yi ci biir buntu boobu da ciy jàngale ni ñu war a ragalee yàlla ak nañ ko war a fàttalikoo fu ñu toll, xam ne moom ku bari yërmande la, waaye nag day fayantoo. te suñ borom it jàngale loolu ci alxuraan ci laay yu baree bari yonent bi nag jàngalaa na ko ci ay xadiis yu bari. bunt bi loolu la làmboo. bu ko defee bu dee riyaadu saalihin nag njëlbeen gi moom day indi ay laaya alxuraan yoo xam ne day méngoog xadiis yi bëgg a indi. waaw day indi daal laaya yoo xam ne mooy firi xadiis ya wala xadiis ya nooy firi laaya yooyu. mu tàmbali qaala allahu taala wa iyaaya farhabuun. kooku mi ngi ci suuratu baqara. suñu borom ne man rek na ngeen ma ragal, man rek. wa qaala taala inna batsha rabbika la shadid. kooku mi ngi ci suuratul buruj. suñu borom ne daal di wax Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa borom de buy jàpp, maanaam buy ngëpp bëgg a mbugal kuy tooñ, mbugal mu métti la amee, jàpp gu taratar la ko jàpp. qaala taala wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid inna fi dalika la ayatan liman xaafa adaba al axira dalika yawmun majmuun lahu nnaasu wa dalika yawmun mashhuud wa ma nuaxiruhu illa li ajalin maaduud. suñ borom waxaat yonent bi ne ko boo xoolee sa borom jàpp gi muy jàpp dëkk ya nga xam ne dañ daa tooñ, daa am ñoo xam ne suñ borom da leen a teel a mbugal ci àdduna bi. bari na ay giir, ay xeet ya ñu jiitu woon ñoo xam ne suñ borom seen mbugal da leen koo teel a tàmbalil ci àdduna bi alag leen. dëkk yooyee nag nga xam ne moom mbugal yenn ya ba yëpp sax bu ci nekk rek mbugal metti la fa wàcc. la wax yonent bi ne ko boo xoolee sa borom day ni mu def dëkk yooyu nga xam ne ñoom dañ daa tooñ rek dëng ba yàlla mbugal leen, nga xam ne kon mbugalum yàlla lu metti la. te ab jullit dana ci mën a jànge xam ne kon ginnaaw yàlla nii la def ñii ci àdduna, rawante naa kon lay ñëw ëllëg, te mbugalum àllaaxira moom mooy gën a metti. mooy àllaaxira nag bis la boo xam ne ñëpp ay daje, ka njëkk ba ca ka mujj. muy bis boo xam ne yàlla da koo lëm, waxut kañ la, ngir rek fooy toll rek nit ki saa yu ne mu koy mën di waajal. waaye nag moom saa yu waree ñëw rek dana ñëw. yawma ya'ti laa takallamu nafsun illa bi idnihi fa minhum shaqiyyu wa sa'iid fa amma alladina shaqu fa fi nnaar lahum fiha zafiru wa shahiq. mu ne bis la boo xam ne bu ëllëgee kenn du wax lu may ci nammeelu yàlla rek lay waxee. mbooloo ma dañuy def ñaari xaaj, am ca ñu texee di am ca ñu texe. ña texee di nag ñoom ñooy jëm sawara. su ko defee nag am kàddu yu yuuxu ak yu jooy yuy bàyyi ko ci ñoom, kàddu yu am doole ak kàddu yu woyof. kooku mu ngi ci suuratu Huud. wa qaala taala wa yuxadirukum allahu nafsah, suuratu Ali Imran. suñu borom ne yàlla day mi ngi leen wattandikuloo boppam, ngeen wattandiku ko, ndax ni mu bare yërmande noonu la manee fayantoo lool te tar mbugal. wa qaala taala yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughnihi. kooku mi ngi ci suuratu Abasa. suñu borom ne bis penc day bis la boo xam ne da nga gis nit muy daw
mbokkam, gis nit muy daw yaayam, gis nit muy daw baayam ak soxnaam ak i doomam. kenn ku ne daal mbirum boppam da koy doy sëkk ba du tal kenn foofa, kenn du tal kenn ngir rek taruk bis ba. wa qaala taala yaa ayyuha nnaasu ittaquu rabbakum inna zalzalata as-saa'ati shay'un aziim yawma tarawnahaa tadhalu kullu murdi'atin ammaa arda'at wa tada'u kullu dhaati hamlin hamlahaa wa tara nnaasa sukaaraa wa maa hum bi sukaaraa walaakinna adhaaba llaahi shadiid. kooku mi ngi ci njëlbéenu suratul Hajj. suñu borom ne yéen nit ñi ragal leen yàlla, ragal leen seen borom. njëlbéenu bis penc day lu méttee métti la. bis la boobu da ngeen gis sax jigéen joo xam ne day nàmpal ak na mu baaxoo bëgg doomam, waaye du faale doom ja, du ko tal, wat ko teg fee, du ko lijjanti. gis jigéen joo xam ne daa ëmb, tiitaangi bis ba jàpp ko ba far ëmb ba rot. da ngeen gis nit ñi it ñuy jayang mel na commande te mandi wuñ, waaye mbugalum yàlla rek a metti. te ni mu ko misaalee nii na muy amee noona gën a metti na muy, maanaam ni mu ko misaalee daal na mbugal may amee moo gën a metti. wa qaala taala wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataan. mi ngi ci suratu rahman. suñu borom ne koo xam ne bi mu nekkee ci àdduna daa ragal yàlla, di bàyyi xel bis penc, fu mu toll di bàyyi xel ne bis penc dana ñëw, yàlla àtte ko, fay ko ay jëfam. loolu taxoon nag muy góorgóorlu lool ci àdduna, fu mu toll rek di jëfe ndigal yàlla yi, di moy ay tereem. kooku yàlla da koy defal daraja, bu ëllëgee defal ko ñaari këri aljanna. qaala taala wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaaluun qaalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna allahu alayna wa waqaana adaaba as-samuum inna kunna min qablu nad'uuhu innahu huwal barru rahim. mu ngi ci suratu tuur. sunu borom ne bu ëllëgee ñi tàbbi àjjana dañuy laajante di waxtaan. ñenn ña dañuy wax ñenn ñi naa waaw yéen moom lu ngeen doon def ci àdduna ba yàlla defal leen xéewal gi, tàbbal leen ci aljana ji. ñu tontu ne ñun kat ba ñu nekkee ci àdduna nekk ci suñuy waa kër dañoo ragaloon yàlla lool, di bàyyi xel yàlla fu ñu toll, di góorgóorlu di ko jaamu, di moyu ay tereem. bis penc daal dañ ko doon fàttaliku fu ñu toll rek, tax ñuy góorgóorlu lool ci tere yàlla yi, di ko wàttandiku, di jëfe ay ndigalam. ci loolu nag yàlla xéewaleenu xéewal gi, fegal nu mbugalum sawara metti moomee. teg ci ne nun kat fu ñu toll rek dañ ko daa woo, di ko ñaan, di ko jaamu, te yàlla moom ku baax la, ku góorgóorlu rek mu gàttandu la, defal la tawfiq. wal ayaatu laaye fil baabi ci buntu ba kasiratu aji bari la jiddan lool, maalumaat te lu ñu xam. wal garadu jubluwaay ba al ishaara mooy juñ ila baadiha jëm ci lendam. waqad xasalati am na. nee na laay yoo xam ne waroon nañ koo indi ci bunt bii te mu ñëw ci alxuraan, nee na bari na lool ci bunt bii loo xam ne suñu borom indi na ko ci alxuraan yu ëpp yi. waaye nag ku dégg yi rek daal di mën a xam ya des junj la rek doy na. wa amal ahadis fa kasir na al hadis ya fa kasirat na aji bari la jiddan lool, fa nadkuru danañ tudd min ha ci ñoom tarafan léegi. wa billahi nekk na ci yàlla ak tawfiq ak dëppale. hadis yi ci yonent bi jàngale nag nee na daa bari lool, te moom lañ bëgg a indi nii léegi. hadis bi mu njëkk a indi nag moo nekk noonu, moo tàmbalee an ibni Mas'ud radiyallahu anhu qaala haddathana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa as-sadiqu al-masduq ne inna ahadakum naka kenn ci yéen yujma'u def na boole xalquhu ak bindam fi batni ummi ci biirub yaayam 40 yawman ñeent fukki bis, nutfatan muy toqin maniyu suma yakunu topp daa nekk xalaqatan deew lumbu deret mithla dhalika kem loole, suma yakunu topp daa nekk mudghatan deew dog mithla dhalika kem loole, suma yursal tëb def na yebal almalaku malaaka ma fa yanfuxu tamit wal fii ci ar ruuha ruuga wa yu'maru te defi ko digal bi 4 kalimaat ci ñeenti baat
bi kat bi risqi ci bind wërsëgam wa ajali ak àppam wa amali ak jëfam wa shaqiyun ak aji texee di aw saidun wala aji texe fa walladi giñ naa ci yàlla mi nga xam ne laa ilaaha amul benn buur xayruhu kudul moom inna ahadakum naka kenn ci yéen la yaamalu dana jëfe bi xamali ahlil janna ci jëfi waa aljanna xataa maa yakunu ba du nekk baynahu digganteem wa baynaha ak digganteem illaa ziraahun dara ab xasab fa yasbiqu tey jiitu alayhim alkitaabu téere ba ba yaamal tamit jëf bi xamali ahli naar ci jëfi ñooñ sawara fa yadxulahaa tamu koy tabbi wa inna ahadakum naka kenn ci yéen la yaamalu dana jëfe bi amali ahli naar jëfi waa sawara xataa maa yakunu ba du nekk baynahu digganteem wa baynaha ak digganteem illaa diraahun dara ab xasab fa yasbiqu tey jiitu alayhim alkitaabu téere ba fa yaamal tamit jëfe bi xamali ahli janna ci jëfi waa aljanna fa yadxulahaa tamu koy tabbi muttafaqun alayhi. Ibnu Mas'ud yal na ko yàlla doole gërëm moo nettali ne ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne kenn ci yéen yàlla day boole bindam na mu ko binde ci biirub yaayam ñeen fukki fan yu njëkk ya muy toqinu maniyu nga xam dana am ñeen fukki fan yoo xam ne toqinu maniyu lay doon yeneen ñeen fukki ci topp nag aw lumbu deret dong lay doon yeneen ñeen fukki yu topp nag mu nekk aw dog woo xam ne du am yàq du am dara gannaaw loolu suñu borom yabal malaayka mi mu wal ci moom ak ruux def ci moom ruux gi digalaale ko mu bind ñeenti baat yi bindal ko wërsëgam na muy toll nga xam ne lu aw dundam yàgg-yàgg du ko mën a weesu bindal ko ab àppam mooy diir bi mu war a dund ci àdduna du ko mën a weesu bindal ko ay jëfam jëf yamu war a jëf ci àdduna faaw moom lay jëf bu juddee ba màgg bindal ko nag ba xam kuy texe lay doon wala kuy texee di lay doon nga xam ne yooyu moom doomu aadama ci biiru yaayam lañ ko koy bindale du ci mën a weesu dara nag yonent bi ne giñ naa ci yàlla mi nga xam ne moom rek kay buur kenn ci yéen de dana jëfi waa aljanna di def lu baax ba diggam ak aljanaam lu toll ne ab xasab dong moo fa dox fekk nag yàlla bindoon na ci téere ba ne kuy texee di lay doon mu daal di jëf-jëfi waa sawara jaare fa nag tàbbi sawara mais kenn ci yéen nag mën nga koy gis muy jëf-jëfi waa sawara di def lu bon di mooy yàlla fa mu toll di jëf-jëfi waa sawara ba nga xam ne diggam ak sawara ab xasab dong moo fa dox diir su gàtt moo tee mu tàbbi woon sawara waaye fekk nag yàlla bindoon ne kii moom ci waa aljanna la bokk mu daal di jëf-jëfi waa aljanna daal fay jaare tàbbi aljanna xadis boobu muttafaqun alayhi la